إلي جاءك خير البرية السلام خدي مجلتي كفيت الملام سلام عليك أبدا ما سلام في الليل ولا ساب ربنا سلام أنت مقاما دونه كل ما ay tanki Serigne Touba la bu ma sa taxaw fenn ba rando rek mam cheikh daan tibou tanki diko denji legui nak barak bi lepp lu Serigne Touba ma sa la la yoy rek mam cheikh daan jël diko indi diko duggal ci bir barak bi yeb ay bagage mam cheikh rayma fat la li mom mo def jalla bi ak cioru ciara bi ak veri mom mo nek fi ay basangam la basangam fi la la moy basangi ganari legui Serigne bi nak mom Serigne Cheikh digal neena mam cheikh ba ma sa na joge fe ci batiman bi ba duggu ci barak bi neena su gisee mboti daw ci ko bagage fi neena day fexé ba gawti bunti neena su teje bunti day japp mbot yeb def ko ci ben pot da koy xoj nan ko ndax neena day bañ yu barke Serigne Touba bi ndax fonk gum fonkon barak bi ak li nek ci barak bi wa motax barab la bo xamni dal ah ko am dimbal deug dal mo fi duggu mom wa kon nak li ngeen def nak mom pour yaatal ko geuru nit ñepp xam ko mom lu am solo la yalla ko Serigne borom barkel rek bismillah nañ ñen dem ñen ñoo len lay Serigne Mam Cheikh. Bismillah. Bismillah. Comme li mom moy lordu l'étoile noire, chevalier noir, ordre du mérite. Mom la TFM mané won daw ci émission baye ndiega job bi. Mais original nak mi ngi Touba. Yoy yep fi ni nga jël yob ko Touba pour journaliste yi fay ñew ak yoyu. Waaw. Mam li moy bop jessit bi moy mo jessit ji bañ jogo jog di wax mom la rayon dar bop bi mo nek ni mom li xeyñu mam cheikh rahima fall la li ñege ñaayam la yeneene ay barkelu Serigne Touba la def gaade ak yoy bismillah fi mom Serigne Touba defé ma su julli ben yoon bismillah Serigne mag mom defé ma su julli ben yoon fi mam cheikh fi la daan nek tamit daan fi wétal suñu borom Serigne Moxtara Mbacke Moussa ni ñoo ñoo fi lañu ne légui yéré bi nak mom ak kala gek dal yi mom mo nekk ni mom bismillah yéré bi kala gek dal yi yi mu photo won yi yéré bi ak kala gek dal yi mom mo nekk ni ci mbir yi mo nekk ni suuf mom mo nekk ni fi mom Serigne Touba dafi ba sa julli ben yoon mam cheikh fi la daan nekk di wëdal suñu borom mam Serigne Moxtara Mbacke Moussa ni ñoo fi lay ne ak kilifa yi fi lañu ne bu ñewé mo ngi ñaan togal ni wa ni wa ni man ngi tok ni wax ni ni ya ci mako bi wa ak sax ok yere bi mu sol ak kala gi mo nek ni mom ngay gis ci mbiri ni way yi ngay gis muy lang ci mbiri xam nga yere bi manton la du dara la mais manton la man na tollu fi ba fele lokoy gëna sol rek nit ki dum toll rek non lay dara ji toll La ilaha illallah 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 La ilaha nek bi mom fi la mam cheikh rayou fall ni bi aljana waye nak dañu wax ni jëm nek bi
dañ ko gas bam xoot ñu duggal ko ci biir suusi neeg bi mu laqo neegu jax bi yépp lañ gas duggal ko ci biir neenañ sax fiñ jëmoto fiñ tuwa gi bi fi ñëw yoon ko bi mu leen togalé ba nopi fi ci neeg bi la leen ko duggalé won wa fi la leen ko duggalé té neenañ tamit maam cheikh fane bi mujjii nga xamné ci nañ ko mujjé gi ci jamono ji nga xamné demono ci raay ba té gasul fa ñetti pélé neenañ al yoy da ko indalé won ci kër gi ana joon ñaari fa la defal ci kër gi daal ñi biajana neenañ bis bi bu ñëw ci kër gi neenañ jaaroon na ci buntu pot moy buntu ginnaw gi nekk ci ginnaw fa la jaaroon am ak mag ñi neenañ bimu demé ba ci almere bam né bu jup almere neenañ daal dem bu fofu dem bu taddi taxaw neena bam taxé rek daal né adom bismillah jam bo fekk ni ñu wa almere mune adom bismillah jam begg ba teul leen fay nuyo bo wa barzakh leen waxal di leen nuyu way teul ñu ko fay ndax begg ñala mune abismillah jam bebe te lu leena fay niyo dal ni gess mag ni dal ni sama taxaw gi ma taxaw fi de mom leen bebe te lu ñuma fay waye di sama geej gi de jeul wo xam na duggu ci dana raw dal di jeul tu ta joram jeul ba jaar ko soxna do dafa seigne mo musa la ilaha illallah Seigne Malick ci yi nga xamantene moy geste buñ doon geste bëreb bi muy leer bu leer bu ko dalbe kon manam buñ wax kaddu yi ngay mujjé tigé rek yeen kaddu doon ak yi ngay soñu mbokk yi nga xamantene ñu ngi doon téwlo jotaay bi ni yeen kaddu ngoy di denk waaw man day ma ngi sant dal damaay cyant bu baax cyant gi nak ma ngi jital Serigne Cheikh Ndigal mom nga xamne tay ji manam mom moma dimbali wa ndax mom dimbal gi bu mako amé mom Mam Cheikh Rafal ci mom la ko jaaré ba nga xamne di ngi xey bon dinañ xey sax duggu ci yeesal fo xamni tayji leer nañ fi Mam Cheikh Rafal nekkon na fi te ñun amuñu lumay Mam Cheikh Rafal kon nak ñi ngi cyant bu baax di ñaanal bokku talib yépp nak ku ci nekk dal sa passeport ci Mam Serigne bi ak manam sa yene yalla lako sa borom agalel ñaanal suñu kilifa yu baax yi tamit yalla sa borom yeggal le seen yene manam li nga xamni mom la Serigne bi Touba ak Mam Cheikh Rafal bëggoon ci ñom yalla suñu borom eggal lool lepp di ñaanal bokku talib yépp nak di leen ñaanal yeen ñi nga xamni yene nekk di liggeel jox ay jéggo ngir manam ngir nit ñi manam jariñu xam tamit li nga xamni xamuñu ko won gis lo xamni musuñu ko gisit kon deg tamit lo xamni musuñu degguñ ko won kon nak amna ci lo xamni tay ji lepp ab ciir la bo xamni yalla mo leen ko ciir rek Mam Cheikh Rafal mom la lay xamal ni la mam bamay deg Serigne Sambay muni nitu yalla fu mujju dotu juk fofu te kep ko xamni dox nga ba tefa satanga suñu borom dalay jéggal bu faawu te Mam Cheikh neena kep ku jox juroom ñaari jéggo tama tax ñu jéggal su juroom ñaari mam yo xamni sawara yeyna leen te nitu yalla mom mo deme nonu kon amna ci lo xamni tay ji bu leen ko yalla dimbalé manam ngeen ñew dag seen yitté ñew def ko uniquement pour manam doomu adama jeriñoko kon ma ngi ñaan ci barke Serigne Touba Mam Cheikh Rafal jëf ji yalla tax ci atni bëpp yalla na ci nit ñepp jeriñu di leen xamal ni nak manam barab la bo xamanté barab bu nakari ñew la waye nak ku ci kep ku ko wëna gis rek am paspas yu yene ñew fi Mam Cheikh Rafal dina dagal nga ñew fi ndax barab la bo xamni mo fa neñ ni di joge ci atni bi ñew diko xol diko siar kon nak amna lo xamni ma nga xamal ni len li da gëna woor lepp da gëna woor tak ñeël wala ngay tak ay photo wala loolu li du ko gëna mag lu ko gëna tedd mu bisumako ndax ñew tek sa tank fo xamni leer na len fi mom Mam Cheikh Rafal tek na fi tankam ñew gis lo xamni leer na len li bagage ci Mam Cheikh Rafal yere bi daan nako sol bagage yi daan nako laal daan nako jëfëndiko wala neeg bi dekkon na ci kon loolu lu ko gëna woor ak lu ko gëna leer gisumako kon nak ku yalla dimbali rek mom xamna japp na ni mom dana aksi fi da nga aksi fi kep ko xamanteni mëno juk fa nga ne jogi ñew fi manam image yi ko ko gis suñu borom dana la defal tiyaba jo xamanteni manam melni ku tew ci barab bi kon nak yalla suñu borom agale yene yep dekk ikati len bu baax nak defal len lu kaw seenu jot ci liggey bi ngeen di liggey barki Serigne Cheikh Fall Baye Gor manam barab bi mom xatuluñ ko kenn lol nak baye nako ñep xam waaw xatuluñ ko kenn manam barab la bo xamni ñep ko bokku waaw damay deg bu ko kenn jomale sa bop kep ko fi bëgg am yene ñew charger na nga ñew charger lom barab la bo xamne dañu seen ñu ko def ma kéro da taxaw ci buntu bi ma yéxati ji muni man day xawma man tej man lima xam moy dal fekk lu yalla la yaatal nga yaatal ko kon Serigne Cheikh Ndigal mom waccion nak ñepp nak ci waxuma la nak ci kër gi rek waye ci jëf yi mi jëfal doomu adamay ak nit ñi rek manam loolu benen affaire la kon Serigne bi mom nañ ko ñaanal bu baax ndax xamni li ndam la ndam ñepp la waaw ndax da ngay gis kilifa ko dugg ci kër gi bu ñëwé momay wax ci lam ñam da ne ma man li de sama bay bu ko yoron do melni té ku ñooñu dañuy ñak ñaan ndax do ay Serigne Mam Cheikh Rafal lañ waye loolu lañuy wax ndax lu melni tay ji ku ko def xam nga ni Serigne bi mom jambar la wax deug kon ñuko ñepp ñaanal té képp ku fi bëgg ñëwit manam bo ma woyé man bu sobi Serigne Cheikh Fall Baye Gor man dana la wax ni la waxal ñëwul jour temps bu ko défé mom diga mëna ñëw siar waxtu bu mënti doon bam def ku ñëw dal na woté rek wala bu ko défé mo gën waaw 77 096 7355 képp ku bëgg ñëw siar ci manam bo fi ñëwé rek bo ma woyé téléphone rek ni ma waxtu wi kat dama bëgg ñëw siar ci bu sobi Serigne Cheikh Fall Baye Gor mom lepp dina jappalé inshallah rabbi ñu ngi leen di sat
baxna di len gëram falé manam ak sa amna solo non jërëjëf way jërëjëf Seigne Malick ci lér gogou nonu kon bokku julit mbokku talibé yi bokku don top sen émission bi di découverte ñëw tay ci bërepp bi di magatal mukarama yi nga xamne fi la mam ci rafal nekkon do fi liggé bërum Touba té mu gëna ci wu ci makal lolé kon ko Seigne Malick lér la nga xamne mag ñeko tudé won nonu mbokku yi tay ji sen émission découverte fi len ko defé tay ji jëgër mam sababa mourdina gi yaakaarna li nga xamantene tay ji jëgërul malik won na len ko léral len ko yit bu doon ci lo xamantene yu lerté woor la yaakaarna tay ji am ngeen ci lu wërté lu woor xamné kon mam sé rafal fam taxone fu lerla fu woor la kon nit mbokk yi nga xamantene ñi ngi top gitaay bi képp ko xamantene am nga yene ziar rek inshallah bo ñëwé ndiarim bo né kër ci ibrahim fall lamba mourdina bo né makkatul mukarram rek inshallah rabbi li nga fexi bo ñu fekk fi jëgërul seigne malik xamantene dara taxu ko jog du fi li ko ci xefal digal tek ngir mu yaatal mbir mam cheikh fall gi du boñe mu gëndila ci waye di ñaanal seigne cheikh fall digal li nga xamne ci mbaxam ak ci ndimbalam lañu gisee ñun jot muju jamono ji ci suñu generation li di jeex da mam cheikh fall ba mourdina ndax lu am témir at soko moy taxaw tay di ko gis yaaka na ne kala ka defal war nga ka sant bu baaxa baax kon ñun ñi ne kenn ku ki ne war nga ñaan nit diko ñaan seigne cheikh digal fall yalla na fi yagg ci and ak wër ndax li kat suñu nam la ñun daf tayi mën nañ tok deg rek nan amon na fek jaaroon na fi waye bo ñew ba gis ci lo xamni mbub mi bu mam cheikh rafal la barak bi ci lu liggey borom touba fi la wacc bi liggey te lepp lu doon lo xamanteni lu wër la te dara yaqku ci kon yaakaar na ñun ñi war nañ xamni am nañ kat ab tawfiq tawfiq gogu nak lañu ci war na moy ñu gën ka sam te gën ci gor gor bu baax fexé di ñew ci bërepp di fi ziar di fi neme mbokku talib fi nek te lepp lo xamanteni jëm na ci walum barkelu ba lu ñu xamni yitti woni ko bu defar wit mbokku talib ko deg def ki lam ci mën bu mu xeb deureum bu mu nawé milliards ndax lepp ci dem seigne bi rek lay jëm ndax fi kat képp ku ne ci dabot seigne bi jaaruna fi kon mbokk yi fa lañ daane cadeau yi yi nga saasu nek nak ginaaw yalla du jéxal seigne fallu du doyal ku ñu bëgg seigne fallu nañu teyel ku yaa seigne fallu sa defal ba ñu jéxal seigne fallu jëñu duñu duggal ciagne ñu bëral am yalla gëna jëfé nak yalla nak yalla yombalal wa ni ñak yalla gëna yomit yalla nak yalla jëfël lepp luñ am yalla nak am yalla lepp luñ mënta ñak yalla nak am yalla yalla seigne touba duggal ci gali xewal guddew ci geejju mucc yalla seigne touba bol safarta wat yokku xam xam am ak mën yalla serigne bi am lu mbeug ci ñun kon lu jup ñu xamna ci borom bi la lu deung ñu xamna ci man la na dima matul kon yalla nang xex ci ligel khadim rasoul be ko rek be ci barke khadim rasoul mbectimi tv au cœur du mouridisme jere ngeen jef illahi jaya khair al bariyat salam khadi mitallati kafaitul malam salam alayka abada ma salam billahi wa la sabi rabbuna salam ulta maqaman dunu kullu maqam am damay top geussu mag ni lima gëna neex seen ligey moy geussu mag ni ngeen def lor rek bari na ci mbokk talib yi liñ ci amone ken xamul num toll waye damay gëna soñat di sañat sa bop bepp mbokk talib nga xamne yaangi deg sama cadeau man assane saw manam nga abonné ci mbectimi tv nak rek li tax nga war ci abonné rek moy mbectimi rek da doy lepp nak mbollem ko tok ci khalifa gi rek mbectimi lewe ba ci Seigne Moustapha Al Bashir mi nga xamantene ñewna gën ñoo wo ci nga xamantene moy mbectimi kon gaay limay soñ sa bop diko soñ mbokk talib moy nañ abonné ci mbectimi tv nak abonné yi moy doon tawfiq gi limu ci gëna neex moy événement bi say bu leer ci lool ci mëna recc so paré rek bo duggé ci scène bi automatiquement rek dang koy am ba ci daw rek nga xamantene danaka ñewumon ci raxas bi ma ngi won Touba ku baxki dama yoni won ma jitu ci ma bokk ñi jitu yalla séré né and rek la ko don sétan barké maam cheikh rafal bi ngeen paré bi ko duggal ci la sang rek loolu ma gëna neex rek la paré duggal ko ma sétan ko loolu ma ci sant bu bax di ñaan ci Seigne Touba mi nga xamantene moy borom djub safar nga xamantene ni makoy faral di waxe mom moy bërgo ci mbartal tek sa loxom mu dem ñaka tek sa loxom mu dem ma ngi ñaan ci dara jey maam cheikh rafal mu tek ci mbectemi tv loxo ba nga xamantene day doon bërgo ci mbartal ku tek loxom mu dem ku tegal mo loxol mu dem ci barke nur dareni barke jaleetul maraxib barke sindidi barke wakana haqqan alayna nasr mu'min ni tuti kaddu baakha baax mbectimi tv mbectimi tv mbectimi tv o ko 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 ko